ok jërëjëf sëñ Cheikhouna jërëjëf sëñ Saliou noonu mu ko waxee Cheikh Abdoul Ahad radiallahu an suñ ko bëggoon a xam dañuy wax ni loolu alxuraan doon wax ni suñu borom képp koo xam ni jaxasoo nga ak moom jaxaseeg moom booleeg moom doo faatu da ngay fatu la tahsabanna alladina xuttilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun inda rabbihim Cheikh Abdoul Ahad ci ñooñu la bokkoon waaye Cheikh Abdoul Ahad itam dafa bokkoon ci ñi nga xam ne alxuraan dañ doon wax ni ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ba noppi wëlbatiku di jëf-jëf ju baax suñu borom day def nit ñëpp sopp leen topp leen inna alladina amanu wa amilu saalihat sayaj'al lahum rahmanu wuddan Cheikh Abdoul Ahad ci ñooñu la bokkoon waaye noonu ko sëñ Saaliw waxee moom mi ngi gane àddina ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sawal muy kor yi weer wi nga xamante ni ci la ñu nekk ci buqaatul mubaarak di njaareem waaye ci diggante nag ñaari waajur yu sell muy Cheikhuna Ahmad al Khadim radiallahu an ak soxna Mariama Jaxate loolu nag li ko waral mooy suñu borom noonu la baaxoo ak gaa yu baax yi muy képp koo xamante ne daf lay indi fii ci àddina faaw mu jaarale la ci ay waajur yoo xam ne kenn du am ci ñoom lenn lu muy xebet ndax nit ki saa yoo xamante ne ay mbokkam baax na danay waral ñu séentu ci moom ak baax loolu moo waral sayyidatuna Mariama alayha salaam ba mu yedd ba nga xamante ba ko mbokkam yi yedd ngir defoon dafa mu yàlla lañ ko wax mooy sa baay ak sa yaay xamuñu leen ci ay caaxaan maa kaana abuki imraa suin wa maa kaanat ummiki baxiyan waaye askan bu bon itam kenn du te séentu ay doom yu baax loolu moo waral yonent yàlla Nuux alayhi salaam naanoon suñu borom ni ko rabbi la tasar ala al ardi min al kayfirina dayaara innaka in tasaruhum yudilu ibadaka wala yàllu ila fajiran kafaara mu yow suñu borom suuf si bu fi bàyyi kenn koo xamante ne ab yéefar la ndax ñoom soo leen fi bàyyee duñ fi jurlul ay doom yoo xamante ne ni yu saay-saay lañ te baaxi mbokk itam dana waral boo góorgóorloo suñu borom may la ci seen daraja loo xam ne sa jëf mayu leen ko woon te sa jëf mayu la ko te loolu alxuraan moo ko wax walladina amanu wa tabaatuhum suriyatihim bi imanin alxaqna bihim suriyatihim waaye baaxi mbokk dafa nekk loo xamante ne lu am solo la ndax moo taxoon suñu borom xiiroon Xudar alayhi salaam mu yëkkati miir ba bañ mën a gis wurus wa nga xamante ni moo nekkoon ca ron miir ba ndax alxuraan doon wax ni wa amal jiddaaru fa kaana lil gulaamayni yatimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma waaye li ko waral mooy wa kaana abuhuma saalihan kon seen bàyyi moo nekkoon ku baax kon gis nga baax yi mbokk dafa nekk loo xamante ne lu am solo la si Abdoul Ahad nag suñu borom may ne ko loolu muy baax ay mbokk yoo xamante ne fi la bokk ci ñaari wàllu yëpp waaye loolu nag taxul woon mu doyloo ko ndax sëñ Bay Jaxate am na fu mu ko doon dénk ca dénk ba ni ko am nga ay mbokk yoo xamante ne yu baax la muy fi nga bokk ñuy say nijaay waaye nag loolu bul ko doyloo na nga jël sa jëfi bopp def ko mu nekk loo xamante ni moom ngay doyloo loolu nag Cheikh Abdoul Ahad daf ko bàyyi woon xel mu nekk loo xamante ni lu am solo la waaye gis nga bi mu gane àddina itam sëriñ bi dafa wax ni am naa ci moom yaakaar te kenn ku ne xam na ni Cheikhul Khadim yaakaaram bu tas ndax nee na talabtu rasulullahi li fawqa matlabi minallahi rabbi wa rajalami xëya bi kon sëñ bi moom yaakaaram bu tas te yaakaar jooju nag kenn ku ne gis na ni lii seere ji nga xamante ni moo seere yaakaari Cheikhul Khadim ji mooy jëfi sëñ Abdoul Ahad kon moom dafa doon koo xamante ne dafa dëggal yaakaari way juróom loolu nag taxawaay la bu am solo boo xamante ne kenn ku nekk war na cee bàyyi xel muy kenn ku nekk fexe ba bañ a tas yaakaar ndax boo tasul yaakaar rek su boobaa lépp day daal di defaroo ndax lu nekk ci àdduna daanaka boo dee xool yaakaar moo tax ñu def ko masala da daan joxe benn misaal tey 2024 amoon nañ président bu fi nekkoon dañoo dem ba gis ni am nañ ci ñeneen yaakaar tax na ñu jëlee ko fi am ñeneen ñoo xamante ne dañ fi indi yaakaar lañ am ci ñoom moo tax ñu teg leen fi léegi nag ñooñu buñu tasul yaakaar su boobaa réew mi dana normal kon loolu tam bind la bu am solo boo xamante ne ñoom war nañ koo jànge ci sëñ Abdoul Ahad muy fexe ba bañ a tas yaakaar yi population bi nga xamante ne ñoo leen tànn indi leen fi ngir am yaakaar yoo xamante ne am nañ ko ci ñoom noonu nga xamante ne sëñ Abdoul Ahad noonu la taxee woon ci yaakaar jooju nga xamante ne Cheikhul Khadim daf ko amoon ci moom ba tësul yaakaar jooju nga xamante ne mooy yaakaar yi wuy juróom boobu waaye sëriñ bi itam dafa digaloon sëñ Amsatu Jaxate mi nga xamante ne mooy ndijaayam ndax sëñ Amsatu ak soxna Mariama Jaxate mi nga xamante ne mooy wajur sëñ Abdoul Ahad ñoo bokk lépp sëñ bi da koo digal ni ko mu jàng xasida fusti bi sarfil adanaat tifle ko ci ay noppam ñetti yoon moom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana yi ñu jàng xasida fusti bi sarfil adanaat ñetti yoon tifle ko ci noppi sëñ Abdoul Ahad radiyallahu anhu sëñ bi daal di wax ne na ngeen ma ko ñaanalal moom Cheikhul Khadim wax na sax ni am na aada joo xamante ne dañ koo baaxoo woon a def ñoom waa Mbàkke muy li ñu tuddee xëy na sarang nga xamante ne léegi dañ koy def ci ndaw bu gane àddina
ñu defal ko waaye loolu sëriñ bi daf koo soppi am ci yeneen yu mu ca def yoo xamante ni nii te loolu lépp li ko waral mooy gan googu nga xamante ni moo ñëw gane àddina ni nga xamante ni noonu la ko war a teeroo ak ni nga xamante ni noonu la ko war a waajale ndax moom dafa nuroog Seydina Ali ci ak njàmbaar nuroog Xaalid ibnul Walid ci ak njàmbaar moo tax boo demee ci sëñ Mouhamadou Mamoun Niang am na xasida goo xamante ne dafa na ko ci yeblan dafa wax ni ka Xaalidin ni walidin fii sajaati aw ka ibni ammi rasulillahi xul masala mu ni njàmbaaru Cheikh Blanc boo ko bëggee xam da ngay xool ku mel ni Xaalid ibnul Walid moom nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko tuddee woon sayfullahi maslul muy jaasi yàlla joo xam te dañ koo bocc wala nga xool ku mel ni Seydina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu nga xam ne doomu bàyyi toxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñooñu niñ mënoon ci ak njàmbaar mu ni boo bëggee xam njàmbaaru sëñ Abdou Lahad faaw nga xool ñaar ñooñu muy Seydina Ali ak Xaalid ibnul Walid loolu moo tax gis nga mu am tam lu mu nuroog Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu anhu ndax xam nga Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam dafay fekk fanweer ak juróom-ñeent mu ñëw ñeen fukkeel leen moom la Sëñ Tuubaa di wax ni wa huwal mutimmu sawil islaami yowma xawa miman bihi kaana lil islaami ashaaru wa yowma aslama jibrilul aminu ata bi isni man fawqa kulli qaxaaru mualliman anna islaamal fata omarin busra li ahli dama wala kulli yaxtaaru moom Seydina Omar keroog bi mu duggee ci lislaam suñu borom dafa yebal Seydina Jibril alayhi salaam mu wàcc wax ni waa asamaan ak waa suuf ñoom ñëpp bég nañ ci dugg yi nga xamante ne Seydina Omar dugg na ko ci lislaam bihi taadada diinullahi murtafian nga xamante ne ci moom la yàlla teddale li nga xamante ne mooy diineem Cheikh Blanc keroog bi mu ganee àddina suñu borom dafa ubbi bunti asamaan yëpp wax Cheikhul Khadim ni ko bégal gana ngi nii koo xamante ni lépp loo xamante ni bëgg nga ko moom gan gi mooy ki nga xamante ne moo la koy defal te loolu gis nañ ni résultat bi nga xamante ne moom la am ci liggéey bi nga xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu liggéeyal na ko Cheikhuna Ahmad al Qadim radiyallahu anhu waaye gis ne bi mu matee dal jàng ni ko Serigne Saliou waxee Serigne bi moo ko dalal ba noppi wëlbatiku jox ko Sëñ Amsatu Jaxate waaye ba mu ko jox daf ko wax ni ko joxuma la ko ngir aada ji nga xam ni dafa am ci réew mi muy képp koo xamante ni nii am nga doom jël ko jox ko sab jarbaat mu ne ko joxuma la ko ngir loolu dama la ko jox ngir ni damaa def ci yow xam-xam def ci yow yar bu rafet te loolu téye nga ko léegi xam-xam boobu ak yar bu rafet boobu nga xamante ne def naa ko ci yow nag moom laa bëgg nga def ko ci moom loolu moo tax ma jox la ko loolu tam day nekkaat bind bu am solo boo xamante ni war na koo jàngewaat muy nit dafa war a fexe ba lépp loo xamante ne def nañ ko ci moom muy xam-xam lépp loo xamante ne def nañ ko ci moom muy yar lépp loo xamante ne def nañ ko ci moom muy aw melokaan su boobaa loola mu fexe ba lu jamono yàqu-yàqu ak lu jamono lëj-lëj ak lu jamono doy waar loola mu téye ko garder ko ci boppam loolu dafa nekk loo xamante ne lu am solo la te loolu Cheikhul Khadim moo ko seedeel Sëñ Amsatu ni ko damaa def ci yow xam-xam ak yar bu rafet te loolu téye nga ko loolu nag laa bëgg nga def ko ci moom waaw kon Sëñ Amsatu moo ko jàngal moom Sëñ Abdou Lahad ba mu moo ko Alxuraan waaye bi muy jàng itam xelam dafa meloon ni lu xaw a naqari tuuti Sëñ Alsaan Jaxate mi nga xamante ne doomu Sëñ Amsatu la moo ko doon jàngal dafa ñëw ci Sëñ Alsaan ni ko ñii de yaakaar naa dinañ mën Alxuraan waaye Abdou Lahad mii de am naa ci moom njàqare nee na Sëñ Amsatu ni ko kon baax na xaaral ma dem waxi ko sëriñ bi mu demee ci Cheikhul Khadim wax ko sëriñ daf ko wax ni ko fàtte de dafa mel ni moom mbirum saytaane la waaye nag indil ma ko mu Sëñ Amsatu jël Sëñ Abdou Lahad yóbbul ko Cheikhul Khadim bi mu ñëwee sëriñ bi sëriñ bi dafa am lu mu tari tifli ko ci gémmañam daal di dindi kaala gi nga xamante ni moom la defoon ci boppam bàyyi dindiwaat geneen kaala ba ca kaala ñetteel ga la dindi jox ko Sëñ Amsatu ni ko mu dem ci soxna Faat Silla libaas mu ñawal ko mbubb moo xamante ne daf koy mën a sol te lépp lu mu ca daggee nag bu mu ko wàcc na fexe ba daaxaat ko ci Sëñ Amsatu génn dem Cheikh Lahad nee na mu toog ak Cheikhul Khadim ñoom ñaar rek kenn netteelu leen dir boobu xamante ne Sëñ Amsatu dem na ngir yóbbu loolu ba Sëñ Amsatu del si waat mu ne ko bu demee bala moo tàmbali waat jàng na sol mbubb moomu jiital ko ci na ko jiital ci aw yaramam daal di jàkkaarloo moom ni ko Abdou Lahad na nga jàng Cheikh Lahad nee na keroog la tàmbali lépp lu mu gis xam ko te lu mu xam dootu ko fàtte keroog la tàmbali lépp lu mu gis xam ko te lu mu xam itam dootu ko fàtte àgg na sax wax ni maanaam bu toogoon ni ci am néeg boo xamante ne dafa am buntu sarale am junni nit yoo xamante ne dañuy ñëw di ko nuyu ku ñëw nuyu ko jaar fii jàll dam buñ tourné waate kenn ku nekk mën na laa kii mooy diw ak nam sante fa mu dëkk keroog la xam-xam boobu nga xamante ne loolu nag du doon xarwa ndax lu tax mooy Cheikhul Khadim moom xalama nii
laahul alim mimma yasaa'u min ulum waaw min ulum kon loolu moo tax kon du doon xarawa ci loolu mu am taxawaay bu am solo boobu nga xamante ne am na ko moom Cheikh na